asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. mbokki jullit ñu sant yàlla julli ci yonent bi alayhi salaatu wassalaam. tey ñu ngi waxtaane ci diggante yonent bi ak yonent yàlla Yuusuf. soxna Aïcha radiyallahu anha laaj na yonent bi ni ko waaw yaa yonent yàlla Yuusuf kan moo gën a taaru. yonent bi ni ko yàlla dafa jël jikko jox ma jël taar jox yonent yàlla Yuusuf. Jibril alayhi salaatu wassalaam ci la wàcc ñu ni ko yàlla boole na seen ñaari melokaan yu rafet yu taar yooyu ci ndigal yonent yàlla Aadama yàlla jël jikko yu rafet yu tedd yi jox la ko jël nag maanaam taar jox ko yonent yàlla Yuusuf. tekkiwul ni nag yonent yi yëpp a taaru, tekkiwul ni yonent yëpp itam ñoo am jikko yu rafet, waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yàllaa ko tagg ni ko innaka la ala xuluqin azim. waaw loolu laa amoon ci mën a fàttali subhaanakallah.